Salaamaaleykum patriotiquement. L'Assemblée a rejeté. Non. Allez vous asseoir. Ce jeu de yo-yo-là ne passera pas. Allez vous asseoir. Dimanche soirée, vous prenez la parole à partir de votre siège. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez, je demande à la gendarmerie de vous évacuer. Monsieur Sall, vous n'allez pas sortir, vous allez écouter jusqu'à la fin. Honorable Guy Marius Sagna, vous avez la parole. Santi Yàlla bu baax. Allez-y. ñu petite bit bi ñëw fekke si ak ñuy suivre. Monsieur le Premier ministre. man nga ñëw fii wala nga taxaw foofu rek. waaw dama doon nuyoo rek. Honorable Diaw, arrêtez la provocation s'il vous plaît. Vous êtes dans la provocation. Arrêtez. Il faut arrêter. mag nga kilifa nga bàyyil di yàq waxtaan wi. Ça devait se faire avant les observations de forme, vous le savez très bien. C'est quelle disposition? salaamaaleykum wa rahmatullah. jàngat bu gàtt rek ci Macky Sall ni muy yàggee di suul ndaanaan Ismaïla Madior Fall Aïssata Tall Sall oser l'avenir mi oser tout waaye am liggéey bu rafet boo xam ne président El Malick Ndiaye ak assemblée dañ ko def seen bilan mu leer mel ni sëyib tubaab bu ñuy takk sëy dañ naan kan moo xam loo xam ne bu ko xam loo xam ne mën naa yàq sëy bi wala sëy bi warut am su ko xamee na ñëw fii wax wala ou bien se taire à jamais. loolu la leen El Malick def benn interview accordeel ko RTS wax journaliste bi ne ko lii laa def su leen neexee ngeen jël seen micro ngeen dem ci député opposition wala non aligné nga laaj leen ñu wax leen loolu risque la ragal du ko def waaye ngeen taxaw démb seen génn bi yéen la xotti seen worma. Macky Sall amatul lu muy perte maanaam tey lu muy gañe képp la mën a am ci mbir mi parce que dafa toroxal boppam maanaam perte na ba pare leneen lu mu ci teg rek gañaay la mais bu mu leen yàqal ngeen ñëw assister benn 15e législature bi muy lu am solo man wax naa ko fii ne mën nañ ko santé nag parti au pouvoir wala majorité parce que tamit ni ñu baree bu amoon ay pëcc xoo na wala nangam seen biir ay tappale day feeñ fële mais kon da ngay gis ne tegale bu jubee ba jiitu moo jub kon mooy li El Malick def boole ñëpp ngeen seedeel ko seen bopp ku dem assemblée bee da ngay gis ne respect moo fay reñee doonte na nag mbir mi jaxoon na parce que tamit mbir mi am na ñoo xam ne nappante la lijjanti na ko ba mu ne cocc ngeen pare daal di valider de baax na mais ñu gis ne mel ni loolu dafa naqari xolu Macky Sall ci information yi ma am lu tax ngeen ni gërëm ñii day wane ne ñoom dañoo nekk ci dëgg su ngeen leen waxee wala nangam may wax ngeen naan ay député Moustapha Niass la ñu defoon lii Abdou Mbow depuis ci Ablaye Wade laa wax lañ commencé wax scène parlementaire lañ commencé wax translate wala nu mu tuddati rénové wala nangam mais bul fàtte ne Moustapha Niass 16 milliards la doon am at mu jot lan lañ def ci travaux luy ñoŋal assemblée 16 milliards yooyu fu mu doon dem Mamadou Mame Diop 20 milliards rénovation lenn la def muy kuuru hémicycle bi ak ay quelques caméras yoo xam ne muy matériel informatique ba fa nekk li jëm ci caméra audiovisuelle yi nit ñi xam nañ lu muy jar caméra yooyu man fi mu toll nii maa ngi ci def commande boo ci doon def commande lépp matul 10 millions xaaju koo mat sax damaa généré maanaam ñeenti caméra yi bu doon ñeenti képp ak kii bi leen i xaw ma gamer lañ koy wax ak yëpp boo ko doon xool ci 6 millions la yam xaw ma nag yeneen yañ ca defaat wala yeneen ak yooyu mais li concerné loolu ak lan lii ñu def bois bu rafet boobu fa nekk kenn du wax nag mais liñ ñu wax ci milliards ne moo fa dem mais demu fa. kon bu ñu ñëwee nga xam ne ci wàllu vote électronique mais yéen bu ngeen jëloon affaire bi doxalu leen ko kañ la waroon a dox parce que da ngeen a xam ne buñ ko doon def xam nga problème bi mooy Macky Sall jékki-jékki woon na fi impôt et domaine mu digitaliser ko man mi jot naa lettre sama entreprise ci boppam
jot maanaam courrier ñu wane ne dañuy digitaliser mais benn weer lañ ko def yeggut sax dañ ko dindi parce que loolu dootoo mën a sàcc parce que lépp day leer moo tax digitalisation bi absentéisme bi doon am mënul ànd ak loolu moo tax matériel boobu ma nga foon mais jëmmalu leen ko léegi ki ñëw mettre ko en œuvre kooku bëgg naa defar loolu c'est des ay mbir gis nga président dem jëndi matériel bi nit ñëw tabax fee bu rafetee xam nga lu ñuy wax ki defar lii lim defar rafet na mais financement ba la ñuy xool est-ce que jar na ko est-ce que melul ni arène nationale 8 milliards ngeen facturé ñu ne ñu 32 milliards te alors que dañu koo may foofu la ñuy xoolee management dëggantaan surtout de qualité kii ñëw wax leen fa la neexee wax leen ko ci biir ensemble bi toog conférence de presse bi ñu njëkk a def lu taxoon génnu leen parce que léegi maanaam ngeen baal ma parce que léegi Macky Sall affaire bi neexu ko ngeen taxawaat la ngeen dëggaloon ngeen taxaw ne du dëgg commencé jugaat dal ci kaw El Malick Ndiaye amul problème dem leen na neex bii di ñëw quelle disposition la leen di wax El Malick Ndiaye day fay ñëw ne la lii nangam nga ne ko nangam ak nangam mu ne la quelle disposition moo ko wax ci assemblée bi ci loi bi parce que ci loi lay dox di ko appliquer à la lettre ñaata député yoo xam ne ci majorité lañ nekk mu yemale leen ne leen lii ak lii ak lii ak lii comme ni mu leen koy defee yéen bàyyiwul même premier ministre vidéo bi may teg nii looloo koy waral ba ci premier ministre bi mu toogee dane ko mën nga ñëw taxaw fii wala nga taxaw foofu parce que nag foofu moom moo yor police de l'audience parce que règlement intérieur ku xas ba dugg foofu règlement intérieur daf lay war moo tax président de la république du dugg assemblée parce que moo tiim ñëpp te bu fa duggoon ci waawi président assemblée lay wëy ba keroog bu fi jóge moo tax dayo boobu mu am moo tax moom du dugg assemblée di leen wax dëgg may wax ngeen di wax ay yuuxoo ay waay yéenay waxi yuuxoo assemblée de public bi moo fa taxawoon di yuuxoo wala nangam mu ne leen moo wax sax ne public bi su ngeen kii dama leen di wàcce ne leen nag yuuxu yi daa métti bàyyi leen ko loolu la nit man bala ngaa génne nit da nga koy defal mise en demeure wala da nga koy artu comme li Mamadou Mame Diop wax benn nit wax rek mu ne na ñëpp génn te alors que waa APR doon fa yóbbu seeni sabar ak seen nangam ak nangam dafay artu public bu fa nekk di yuuxu daf naan leen su ngeen kii parce que nit ki maanaam assemblée ni ngeen ko gisee maanaam public bi dafa am njariñ dafa bokk ci li nga xam ne tey moom la public bi di am foofu parce que tamit avant dara li ñu war a njëkk a xam mooy public bi dafa bokk ci ñoo xam ne bu ñu taxawee parce que ñoom ñoo mandaté seen ay député bu leen ko fàtte ñoom ñoo yabal ña fa nekk kon am nañ droit ñëw seetaan si mais bu ñuy seetaan si waruñoo seetaane n'importe quel seetaan si dañ ko war a rafetal ni mu leen yamalee yéen noonu la yamalee ñëpp te nit ñi gis nañu ne nappante la woon mais bi affaire bi nappante bi amee kenn ku nekk xam na sa wàll ci nag bi mu def ko dem leen ci kaw man keroog wax naa ko bi ma président assemblée accordé les audiences ma ko ciy sant di ko ci gërëm dama ne leen yéen su ngeen meloon ni ñële da ngeen di commencé ci façade bi maanaam bâtiment parce que bâtiment bi ça date de depuis 1956 décembre 1956 la pare Senghor fa la dëkk na fa ci biir assemblée bi ci kaw loolu biñ ko defee ba ndëgg ni ñaata président ñoo fa jaar ak état bi mu nekkoon douze yi poto yi nga gis ko xam ne tous bi fa dugg rawatina nag tous féminin bi parce que nee nañ la direction ya fa nekk 9 lañ 6 yëpp jigéen a ko jiite ku mel ni soxna Dieynaba Sarr liggéey bu rafet macha allah wan la ne la bureau yi buñ la masaana wax ne la lii ay bureau la doo ko kii beneen bi muy xaalis bañ doon wax di ko wat di ko fa dugal personnel bi moo ko wax bu leen ñu obligé parce que personnel bi nag ñoom fa lañ nekkoon xam nañ lan moo fa yokk ak lu fa yokkul dañuy taxaw fii weddi leen te mu doon seen gàcc te bu leen neexee ñu dem ci léegi nag ñu sàkku léegi ci personnel bi koo xam ne man keroog añanoon naa koo xam ne ma nga fa depuis 1994 wala mu ëpp ko ak ñeneen ñoo xam ne depuis 2000 ña ngi fa depuis ñeneen ak ñeneen ki liñ ñu wax ci assemblée bi dégg nañ ko mosu fa am liñ fa def nii mosu fa am rigueur bi ñu fa am beneen bi muy cellule buy di réguler wàllu marché yi El Malick bu bëggoon nag doon ab sàcc wala tappalekat na ko Mamadou Mame Diop doon defee Moustapha Niass doon ko defee Mamadou Seck doon ko defee Macky Sall doon ko defee Pape Diop doon ko defee Youssou Diane doon ko defee Abdou Khadir Sissoko doon ko defee Daouda Sow doon ko bu leen ñu taxaw dem jàll ba ca Lamine Gueye kon noonu la koy defee mais dafa ñëw parce que assemblée dafa autonome sañ naa commander matériel kenn du ne ko ndong sax sañ na ko
mais dañoo dugal seen bopp soumettre ba nga xam ne léegi organe de contrôle da leen di contrôler ba tax ARCOP félicité leen lii bu la doyul leneen du la doy gis nga nag jëf ka ko man soo mënee jëfal soo mënul bul yàq ci ngeen nekk may wax Mamadou Mame Diop taxaw di ngenge yow da nga am benn fulla yow yaa dugal gendarme yi ci biir pour ñu installer la ngeen def fi li yëg bu leen ñu tax a wax baax na ba pare te validé ngeen ko Macky Sall bu mu leen tax a delluwaat ginnaaw ci li ngeen nekk yéen lay fontoo ma ne ngeen liggéeyal askan wi su ngeen taxawee fee naan da ngeen ko nangu wala nangam la ñuy appliquer moo fay am parce que moo nekk ci règlement intérieur bi règlement intérieur mooy tableau de bord assemblée président assemblée président la mais député la comme yéen mënu leen a imposer dara lu dul lu ngeen teg ci règlement bi moo tax président danaan leen ci ban disposition ci règle bi ngeen wax ngeen dem ci nga naan daa war a bu waree wax daa war a wàcc mas ngeen gis Mamadou Mame Diop wàcc taxaw taj ci hémicycle ci pupitre bi di wax wala Moustapha Niasse wala keneen bu ñu fonto soxna Aïssata maa ngi tuub nag rus nañ la trop ñu àggalil leen ba tey ci mbir mi parce que wax day ku doon seede. Monsieur Sall, vous pouvez regagner votre place. Non, ce sera après. Là, on était juste sur les questions préalables. Ce sera après. Je suis désolé. Vous pouvez regagner votre place. Je suis désolé. Madame, vous pouvez écouter s'il vous plaît. Sànq ba léegi yaa ngi jabatu. Demandez nga parole. Boo ñëwee fii nga wax sa soxla. Madame Aïssata Tall, vous pouvez demander à votre camarade là de se taire, s'il vous plaît. Si je l'applique, vous serez sur le champ expulsé. Vous êtes un perturbateur. La police de l'Assemblée, c'est moi. Ouais. Non, j'ai dit non et non. S'il vous plaît, asseyez-vous, madame. Je vous respecte beaucoup. Asseyez-vous. Je ne vous donnerai pas la parole. Merci. D'accord. Merci. Je l'assume. Allez-y. Oui, cette loi. Non. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. En haut, vous continuez comme ça. Je serai obligé de vous évacuer. Restez tranquille. Rapidement pour nous comprendre. Sénégal. Honorable, s'il vous plaît. Monsieur Diaw. warul wax yéen bu la tontoon say doom lan la ñuy xalaat fil ngir yàlla bàyyi nit ñi ñu liggéey bàyyi perturbé bi arrêtez quand même Seydou Sall Seydou Diaw dégg naa li nga wax donc yéen ñi ci kaw tàccu yi neexul bàyyi leen tàccu yi effectivement moo tax ma wax leen ñu bàyyi tàccu yi rek continuez. Honorable, allez-y, vous avez la parole. Ce que je regrette, Monsieur le Président, de façon abusive, vous avez décidé qu'on ne parlerait pas, on vous cède la parole et toute la parole. Faites et d'or, nous vous attendrons. Je vous en remercie. La presse sénégalaise. Honorable, question là, tu viens de thématique, bono xabaabal ci thématique yu bari. Règlement rek. Ci justice bi. Règlement rek. Sinon, mën nga dem toog. La presse se sent persécutée aujourd'hui. Veuillez couper le micro, s'il vous plaît. Honorable, allez vous asseoir. Allez vous asseoir. Mais l'irrécupérable s'est passé. Oui, c'est ça quoi. Mais on a tout tenté. C'est un secteur dont relève la sécurité nationale. Deux. Et je conclue 1 minute. Parce que moi, j'ai pris des minutes tout à l'heure. Règlement, rek. Deuxièmement. Alors, après avoir demandé à la présidente du groupe parlementaire de Taku Wallou à venir ici nous proposer une dame, le groupe n'a pas voulu s'exécuter. Règlement. Ils ont proposé un homme afin de respecter le règlement intérieur et la parité. J'ai demandé à l'autre groupe de proposer une femme pour compléter la liste des vice-présidents. 7e vice-président, M. Samba Dam, et 8e vice-président, Mme Ramatoulaye Bodian. Mes chers collègues, la séance est levée. La séance est ouverte. Quels sont ceux qui sont pour l'adoption de l'amendement de M. Abdoumbaou? Quels sont ceux qui sont contre?
l'Assemblée a Recette. Mes collègues, je vous adore. nous aussi. waaw. mais jërëjëf xam nga di xew naa lu ma ci doyal lii rek moo dëj maandu yemale ko ci ñëpp est-ce que te dinañ jaaxaanaay waaw rafet na mais Macky Sall moo mënul accepter ñuy wax lu baax ci waa Pastef gis nga Aïssata faaw nga oser l'avenir dëggal sa bopp képp parce que Macky Sall nag wax dëgg yàlla am defal nga ko li nga ko mënoon a defal yépp liñ ci wane ci sax ci sa waye di te kenn xamewu la lu demee noonu ak yu demee noonu parce que doy na am leen fu lay dundu Macky Sall bu mu yàq seen dundu moom ma nga nekk fee tafsir ma ca Maroc comme disait Khadim Diop comme dafa toog ci liifantu jàng pour faire iji bàyyi leen ko mu faire iji jërëjëf